kenn ku ci nekk ñëw nga indi sa njaal tey nag ki ñëw dafay kenn ci parti musique de la sénégalaise di jàmbaar di ko yaru koo xam ni yaakaar naa ni jarul sax ñuy développé ci wàllu yar gi mu am Momo Dieng ci yar Momo Dieng ci joxe cër Momo Dieng ci fonk doomu aadama naam bi yëf yi am kenn ku ne gis na avant yëf yi sax diggante ak Aziz muy relation yoo xam ne relation yu particulière la suñ ñu mënee kalmel ñëw ci buntu bi nag dana baax ndax lii ñu wax danoo ñor lool dikk bii muy dikk nag tey buñ sañoon boo fii dikk ci beneen façon ngay dikkee waaye jaam day bëgg ba suñu borom mooy dogal kenn ku ne xam sa diggante ak Aziz yow boo toogoon rek mën nañ la koo jaal ndax séq ngeen loolu te am ngeen ay relation yoo xam ne ñun mën nañ cee jël seede nga ànd ak sa bokk yi su ma jukkee Kora ak ñi nga àndal ñëpp rek mën na yóbbaale ji des kon d'abord di nga lay masaw di la jàlli nu bokk di ñaan tànk yi nga indi ba yi ngay delloo yàlla na lépp di yow nga fekk fi nag yaayu Aziz ak Aïda ak Samba Nguer bi nga xam ne tam depuis yëf yi am ba tey lekkul naanul nelawul Samba ba neen lu ma koy tudd ci interview yi mu ànd ak Aziz ànd gor nag toujours damay incité di ko wax parce que bi Aziz daana bari nañu jóg waaye li muy dund ak Aziz nii dafay lu mu gëm ñu ngi lay masaw Samba bu baax gis nañ taxawaay bi tey moom lii daal rëy na ci ñun lool ñu bàyyi la nga nuyoog internet yoo xam ñu ngi lay suivre tey lu waral tànk yi sax jarul ñu koy laaj dina xam dañ li la fi indi waaye sa diggante ki dem muy Abdou Aziz. waaw salaamaaleykum Fadel maa ngi lay nuyu di nuyu sama yaay ji ma fi fekk di nuyu Aïda ak Samba ni nga ko waxee ak famille bi yëpp yaay nag tey dañoo ñëwoon pour jaal si yéex nañoo ñëw sax ndax dañoo voyagé woon nekkuñu fi woon amoon contrat à l'extérieur loolu moo tax sax xanaa suñu yéex a ñëw fii mu nekk loo xamante ne nag tiis la bu dal ci mën naa ne culture sénégalaise ndax Sénégal yëpp ñoo ñàkk Aziz musique sénégalaise moo ñàkk Aziz donc képp rek kuy ndaanaan kuy yëngu ci culture gis naa ne ñëw nga fi ñi ñëwagul xam naa ne ñu ngi waaj pour ñëw ndax Aziz moo toll noonu donc mu seq ak ñëpp nag jàmm man daanaka liñ doon gisante sax du bëri wala di déggante relation yi tollul woon noonu waaye fu ñu masoon daje rawatina sama vidéo bi ñu mujjee def àdduna yëpp seetlu ko ndax àdduna yëpp ma ko jaal ma nekkuma fi mais ku ne woo na ma di ma ko jaal parce que daanaka bokk na ci mujjantalu vidéo bi mu mujj def bu weesoo bu demba bi ma mujjee seetaan bokk na ci vidéo bi mu mujjee def waaw mu doon ku am fula ku am fayda ku fonk liggéeyam ku jullite am caractère macha allah donc loolu bokk na ci ay qualité yi ma marqué ci moom te boobu la ñu daje ñaareel bi mooy mu ñëw fekk sama baaramundi ñëw def la mu defoon ca vidéo ba maa ngi koy tooñ sax maa ngi nekkaan bés ni ki tey ñëw nga waaw ci groupe bi ngay bokk Kora mën na maa seede donc mu doon loo xamante ne naqar la ci ñun ñëpp naqaru xol ñun ñëpp am naqar ñun ñëpp am tiis donc ma di ko jaale suma yaay ji waaw di la ko jaale bu baax a baax di la masawu di la wax ne Aziz yàlla na leen dëddoo jàmm yàlla na réccu sax li mu noon yàggee ci kaw suuf yàlla na dee di noflaayam mook waali waaw ndeysaan ma fàttalikoo rek waali bi ma dajeek moom arena dama dugg sa rek mu ne ma man doomu Aziz la maa ngi koy tooñ nekkaan kon Aziz am na doom bu toll ni yow ndeysaan mu nekk loo xamante ne day dellu si di dellu si waat alors yal na yàlla yërëm leen jéggal leen xare leen ci aljana yi gën a kawe waaw vraiment am nañu naqar lool waaw bëggoon nañ nag buñ fi ñëw yaay booy ñëw fi tànku jàmm ak salaam Aïda waaye nii la ko yàlla bëggee waaw nii la ko yàlla soobee ñuy kontaan lool tamit yéen it gis nañ depuis bi affaire yi amee ba tey ngeen taxawaay bu am solo
waaye tamit sénégalais yi tamit taxawaay bu am solo donc Aziz fa mu nekk wax dëgg yàlla xolam sedd na ndax ni ko sénégalais yi taxawoo ñëpp a ko naqaru Fadel encore une fois jaa ngeen jëf. d'accord jaa ngeen jëf. jërëjëf ci tànk yi mais donte yéen ñaar seen relation taxu ko woon a sori yenn sori yi. mu mel ni Aziz. ñu bari bi mu dëddoo ci lañ ko nit ñi gën a xam. dëgg la. bari na ñu nu faat ci anam bi. ñu wax ko ñaari fan ñetti fan mu jeex. mais kaw Aziz ak Wally des ci bopp sénégalais yi. partout dans le monde di ko waxtaanee. ba am ñoo xam sax dan naan mënuma lekk mënuma nelaw c'est parce que dafa mel ne maa ko jur. lan la ci nit ñi war a jàngee ci nit daal dafa lëndëm kii mënu koo xam. waaw xam nga rek àdduna moom dafa doy waar te nag wax dëgg yàlla donc lépp ci ay dogalu yàlla sunu borom. waaw te ñëpp nu mu ñëwee rek. waaw demin mi moo naqari ñëpp nag moo metti ñëpp waaye yàlla moom bu ñëwee rek ñëw na. donc liñ ciy wax rek lenn kese la mooy ñun lenn li sunu borom la waaye lenn li tamit aussi gouvernement bi la ndax lépp sécurité la ñu soxla ci sunu réew mi gën a yokk sécurité bi rek xam naa ne sax taxaw nañ ci ndax Sénégal moom daanaka bokk nañ ci réew yi nga xamante ne sécurité bi wax dëgg yàlla am na solo lool waaye tamit dañ naan fas lu mu daw du tee ñu làbbali ko waaw ñu gën a yokk sécurité bi rek gën ci bàyyi xel donc ñëpp a ko naqarlu képp kuy wéyjur rek ku am njaboot naqarlu nga dem Aziz ak Wally waaw képp ku am xol ndax loo xam ne adduna yëpp a ci wax waaw ci adduna bi yëpp amul da ngay gis sax xam nga réewu tubaab bi sax seen télévision yi ñu ci bëree di ci wax donc loolu nag Aziz moo ni toll waaw Aziz moo ni toll xëy na yàlla moo ne woon bu demee la ko àdduna yëpp di xam donc waaw li ñuy wax ji sax billaay du mën a bëri ndax waaw dañu am naqar saa su ne dañu am pen bu ñuy wax mais mënta ñàkk waaw amuñu woon relation noonu mais am na ko ak suma ay mbokk parce que boo Pamma ak Sabel boo leen gisee fu ñu mës a taxaw Aziz dafa taxaw seen wet man loolu tax na ma gën ko fonk man loolu dafa taxoon ma fonk ko lool waaw ndax ni mu leen bëggee Pac DJ aussi di réalisateur waroon na fi sax ñëw donc lépp lu mu masaan a def rek Aziz la ci sentir ba ci sama vidéo bi mujj donc bi mu demee Aziz laa woo dama kontaan parce que dama xam Aziz ci ni mu amee gëdd ci li muy def daf koy jox fulla def ci fayda ba mu mat sëkk du la amel dara waaw yow de mën nga koo amel waaye amil moom du la desel dara waaw boo ñëwee fekk ko sax xoolal bu la nuyoo sax pare na ca parce que bëgg na remplir contrat ba pare nag après doog a waxtaan ak yow doog a mën a am de xam lu muy seexanteeg yow voilà li ñuy jooy rek mooy talent ba waaw macha allah talent ba la ñuy jooy waaw yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na yàlla yee seen yërmande ci kawam jéggal ko xare ko ci aljana yi gën a màgg ña mu fekk ak ña ko fekk ñëpp jërëjëf muy kaddu yi mama buñ paree xam naa du ñàkk mu ngi seen teg maire bi yaay ginnaaw mooma déplacement bii mu def ànd ak ay bokkam ànd ak ay xaritam tey ngir jaale si la li nga xam ne yéen a ko bokk wax naa ko léegi moom rek bu toogoon war nañ ko mën a jàll ngir relation yi mu am ak ñoom Sabel ak ñoom Pama nga xam ne Aziz dem na ba intégré ci famille boobu ba bokk ak ñoom te yaakaar naa ne képp ku topp sa rakk ba bëgg ko am na looy yëg ci moom mu jëm a teewul mu ñëw lan nga ci yëg ak yenn kàddu ma koy wax di leen nuyu di leen sant rek di leen ñaanal moom di wax ni man ñàkkuma am naa leen ngeen a ñàkk ñu am ñàkk Aziz maa ngi ñëpp yéen ñi te bu nekk mu meewu maman dangaa feebar maman lan moo jot danaa ana ordonnance bi maman dem nga hôpital yéen ñëpp kenn desul kon nag xam nga Aziz dem na yéen ñi ngeen fi des di ma laaj am na ko xam ne am na lu fi indi si yéen la kon xam nga Aziz moo dem yéen a ñàkk Aziz mais man ñàkkuma leen ndax yéen a ngi fi moo ci fëgg rek di nga am noo def koo ci tëgg rek xanaa kan ma bañ a wax man ma bañ a wax ak ku ma ci wax rek danga ko jël sama soxla kon nag sant naa leen gërëm naa leen gërëm Sénégal diaspora bi ñëpp maa ngi leen gërëm
gërëm naa ñu fi taxaw ñëpp journaliste yi yëpp maa ngi leen gërëm maa ngi leen justice maa ngi leen gërëm maa ngi gërëm ñëpp man yaay as dabala maa ngi sant ñëpp sama xol dafa tooy wax bi mën lu ñuy bëri mënoo jeen lu ñuy bëri mais sant naa leen gërëm naa leen ñaanal naa leen ngeen bëgg a àgg yal ngeen ko yàlla àgg ci daji Mahamed yàlla bu ngeen jàq yàlla bu ngeen jaaxle yàlla bu ngeen jàq yàlla bu ngeen jaaxle yàlla bu ngeen jàq yàlla bu ngeen jaaxle yal na yàlla fi cat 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 xol bi fees na man wax bu bëri bi mën na ko waa jërëjëf sant naa leen gërëm naa leen jërëjëf kon ñu bàyyi Momo ak sunu yaay ñoom ñu waaw loo ci dolli waat Kora waaw parce que